yow sama mbokk, xoolal kemtaanu borom bi subhanahu wa ta'ala. Lii ñaari géej la, benn géej bi dafa am xorom, beneen bi amul xorom. Ñu daje, mu nekk daje boo xam ne mbir mu yéeme la, te borom bi waxoon na ko si Qur'an ci suratu Rahman aya 19 ak aya 20. Borom bi subhanahu wa ta'ala wax ne ñu moom moo boole ñaari géej yi, bii am xorom bii amul xorom, te mu def seen diggante baaraas boo xam ne dafay tax duñu jaxasoo. Mu def seen diggante baaraas boo xam ne dafay tax duñu jaxasoo. Xoolal kemtaanu borom bi, xoolal mbind borom bi subhanahu wa ta'ala. Dëgg-dëgg borom bi moom moo mun, borom bi moom moo am kattan, te borom bi moom moo xereñ. Moo tax lii yëpp dafay dëggal ne téere yàlla bii di Qur'an waxe borom bi kese la, koo war nañ kaa gëm, war nañ koo jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah muhammadu rasulullah.